وليس يدري من جميع ذاك فريضة أو سنة هناك، فإنه حدثه قد بقي مثل الجنابة عليه فدريا، وبطلت صلاته لا تقبل، بل هو في الجميع إثما يفعل، عاص لربه وللرسول عليه خير صلوات الإيل. هذا الكلام للإمام العوفي قد انتمى وفيه كل خوف. نينا هو كدف لولو وليس يدري تدين مي خم من جميع ذاك ci mboolem loolu فريضة فرطة أو سنة ولا سنة هناك فوفه فإنه نكم حدثه تجمع قد بقي دسنا مثل الجنابة كم جنابة عليه جمم فدريا نغا خم. وبطل التيقن صلاته جلم لا تقبل ديف كو نانغو، بل لفنك هو موم في الجميع ci mboolem jëf yooyu يفعل لنا def إثما بكار. عاص أجي مويلة لربه نيل بروم سبحانه وتعالى ولرسول أجنيل ينتبه صلى الله عليه وسلم عليه يالا نك ci moom خير الصلوات الإيل نجنجي خيولي يالا. الإيل ci turu yàlla yi la bokk waaye nag cosaan li du arab waaw dañuy wax ne suryaani yàlla muy làkk yi nga xam ne ci làkk yu yàgg yi la làkk yi nga xam ne am na yonent yu ci wàcc yoon. هذا الكلام وحدي قد انتمى أسكنونه للإمام العوفي الإمام العوفي وفيه تنكرتهم كل خوف جب رجل الله رضي الله تعالى عنه. نينا كدف لي muy njàpp mi wala sangu farata mi te xàmmeewu ci lu ci farata ak sunna kooku na xam ne bu doon kuy jàpp la na xam ne toj ma ko taxoon di jàpp de teggi koogut, toj maa ngi ci kawam ba léegi. bu doon kuy sangu janaba la janaba ja ko saxoon di sangu janaba de yëkkati koogut, janaba jaa ngi ci ba léegi. qad baqiya misal janabati alayhi fadriya. bu ko defee nit ki nga xam ne am njàppam teggikuut janabaam teggikuut bu julleem du baax, bu ko defee julleem da daal di yàqu te bu yàqoo itam yàlla du ko nangu. wa batala salaatuhu laa tuqbalu. waaw mooy ginnaaw toj ma des na ak janaba ja julleem da daal di yàqu, julleem bu yàqoo ba tey nangu ga da daal di dàqu, bu ko defee yàlla du ko nangu. daani waxuma yàlla di ko nangoog dara waaye moom wala mu cay am tuyaaba waaye bàkkaar sax la cay am far. jëf gi mu jëf loolu te xamewul farata la am sunna wala xàmmeewul farata yi ak sunna ya waxuma mu cay am tuyaaba waaye bàkkaar sax la cay am benn yoon. daane na xam ne mooy na yàlla mooy na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na lii daal al imaamul Awfi nga xam ne borom xam-xam bu mag la ci madhabu Malik moo ko wax. nee na imaamul Awfi nag borom xam-xam la boo xam ne bu amug ragal yàlla la boo xamee ne du waxee ba kanam. وقال وحنا إمام العوفي وقال إن كل شيء يقع من ذا من الطاعات ليس ينفع كالحج والجهاد والصيام وغيرها كالبذل والإطعام. وقال وحنا إمام العوفي إن كل شيء إنك مبمر يقع بوخم دنا تابع من ذا جلي من الطاعات تطبيا ليس ينفع للمجرم كالحج نك أج والجهاد الجهاد والصيام أكور وغيرها أجل اليوم كالبذل نك جخه والإطعام أجلله. نينا إمام العوفي يمتي jàpp ak sangu farata ak julli kese de déedéet waaye dafa wax ne bépp jaamu yàlla rek bépp jëf ju baax boo xam nit kenn koy def te xamul farata ja ak sunna ja nit kooka jëf jooja du ko jariñ. moo xam aj la aj makka moo xam jihaad la wala koor la ak di joxe sa alal ci yoon yàlla wala ngay lele aw ñam ngir jëm yàlla yooyu yëpp boo xamul ba xam farata la am sunna la xàmmee woo ca farata ak sunna imaam al-Awfi neen doo ci am tiyaar. waaw léegi nag ndax waa jooju ànd nañ ci am ànduñ ci wala luñ ciy tegaat danañ ci ñëw insha allahu taala ci dars bee di ñëw sëñ bi dana ci ñëw insha allah. kon ñu jaaraat ci bay di damaa fàttaliku nag ne dars bi jàlloon nga xam ne moo tàmbale woon aw annahu min al janabati ightasal dars boobu jaaraatuma ci firim bay di ni ma ko baaxoo defee kon léegi loolu tax ma bëgg koo boole ak bii nga xam ne foofu lay tàmbalee jaaraat ci firim bay di ba ak si fii ñu yam nii tey. kon aw annahu wala naka moom ightasala sangu na min al janabati ci janaba ja
wa ahsana te mu rafetal at-tuhura laab ga wa daaka te loolu an xasal mooy mu raxas yedeyhi ñaari loxom jiiman ñetti yoon maa kuwayhi ànd ak ñaari takku jaraam ida boobee wa xasala te mu raxas alladi la nga xam ne asaaba taq na ko min ada ci sobe wa xasala te mu raxas almaxraja génn waay ba naaw yel di aji yéene la daa zakari fa zakaraam aw farjiha wala pëyam fardan farata ba daa feeñ na fu ma tawaddaa topp mu jàpp maratan benn wa xalalaate mu xalil shaarahu kawaram nga jamiahu léppam mu ballan mbir mu aji tooyal ko mubtadi an mbir mu aji tàmbali fii daaka ci loolu mu wax xari jumjumatin ca mujj kaamu bopp la huñal ko li dafi darari ngir jañ lor wa xasalaate mu raxas seen bopp la huñal ko min baadi ma qad xalalaa ci gannaaw bu ko xalilee bi salaasi xarafaatin ci ñetti tànk fu ma tajaxal topp mu def fii raaxat yi ci tenqam la aliyum naa lay nday joor alma a ndox ma wa amaala te mu jàngal sa bopp ba wa xasala te mu raxas udunahu noppam ba aliyum naa bay nday joor wa yusraahu ak càmmoñ ba kadaaka ni ke noonu wa xasala te mu raxas al unuqa doq ga xasalan ak raxas baada daaka gannaaw loolu dégg nga waaw wa shiqahu waaw wayaum ngay jël wayaum dana matale shiqahu wetam ga al aymana bay nday joor li rukbati ba ca bati woom ba sum aysarahu topp càmmoñ ba kadaalika nii waaw bi mutlaqin ci ndoxum mutlaq waaw wayaum dana matale bi mutlaqin ci ndoxum mutlaq lu muy matale shiqahu wetam ga al aymana gay nday joor li rukbati ba ca bati woom ba summa aysarahu topp càmmoñ ba kadaalika nii wa xasala te mu raxas rijlahu tànkam ba al yumna bay nday joor ilal kaabi ba ca dojor ba wa baadahu ginnaaw ba al yusra càmmoñ ba kadaaka ni ke noonu wa kamal te mu mate moom njàpp ma bi xasli batnihi ci raxas biiram wa xasli sadri ak raxas dënn ba min baadi ma qaddama ci ginnaaw ba mu jiitalee xasla zahri raxas ginnaaw ga walaysa yadri te déet muy xam min jamii zaaka ci mboolem loolu faridatan farata aw sunnatan wala sunna hunaka foofee fa innahu naka mu xadatu tojama qad baqiya des na misal janabati kam janaba ja alayhi ci moom fadriya nga xam wa batala te yàqu na salaatuhu julleem gi laa tuqbal deesu ko nangu bal li fi nekk xaw moom fil jamii ci mboole seen yafal daan def isman bàkkaar aasin aji mooy la li rabbihi ñal boroomam wali rasuli ak ñel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi yàlla nekk ci moom xayru salawaatil ili ngeen ji xéewali yàlla haadal kalaam ji wax qadintama askanoona lil imaam ñeen imaam ji àll aw fii kay ko ci aw fii wa fii te nekk leen ci moom kulla xaw fi gépp ragal yàlla wa qaala wax na inna kulla shay'in naka mépp mbir yaqa'u moo xam dana tàbbee min laa ci lii min la taati ci topp ya laysa yanfa'u den muy jariñ kal xajji ni ka xaj wal jihaadi ak jihaad wa siyaami ak koor wa gayriha ak lu dul ñoom kal badri ni ka joxe wal itaami ak lele